abonné leen ci seen chaîne bii di Leral TV ak Leral TV xibaar yu wér te wóor fii rekk ngeen koy amee ci Leral TV. jëf mbokku département bu Mbacké mbokku commune Touba ñi ngi leen di nuyu bu baax di ñaanal xalifa général des mourides suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ko wér ak njabootu borom Touba gépp ak bokk taalibe yépp ma bëggoon nag ci lu gàtt rek ma ñëw ci ñaari ponk mooy solos daje bi ak solos li waral daje bi ginnaaw ñi nga xam ni ñoo jiitu bi ñu limee délégation yépp ak kilifa yi nga xam ni yebal nañ ci seen ndaw waaye ñu préciser rek nuyu le coordonnateur départemental de Mbacké di monsieur Abdoulaye Niane waaye jëlaat nuyoo boobu tegaat ko ci loxol coordonnateur communal de Touba monsieur Moustapha Diouf Lambaye di nuyu organisation yi fi ñëw yépp moo xam famille la moo xam jeunes yi la moo xam troisième âge la moo xam jeunesse bi la ak jeunesse féminine bi bu ma duggee ci lim leen mën na maa jóg ndax bindoon nañ ko ba Abdoulaye lim na ko di nuyu itam aussi association volontaire yi nga xam ni ñoo nekk ci wàllu inondation bi di nuyu itam kilifa gi nga xam ni le directeur général de ONAS yebal na ko mu ñëw supervise si jataay bii di monsieur Mbaye Diouf ñi ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di am xel mu baax a baax mu dal nag aussi ci li nga xam ne xew na kilifa gi yebal la nga ñëw ànd nag yóbbante bi nga xam ni monsieur le ministre Cheikh Diba ministre des finances bi nga xam ni président de la république moo ko wóolu parce que koo wóolu doo ko dénk say koppar mu wóolu ko dénk ko koppari réew mi mooy ministre de finance mu yónnee fi matériel bu takku boo xam ne ñaari mbir mën naa ko cee wax ci matériel boobu ndax li tax ma wax ci ñaari mbir mooy volontaire inondation yaa ngi nii ci salle bi toog ren ci nawet beeg léegi ñi ngi doog a gis kenn ku yëkkati benn ndimbal bu jóge fenn mu jëm ci ay moto pompe jox leen ko ñu fas yéene jàppale nit ñi ci ndox loolu kan moo ko def mooy le ministre de finance monsieur Cheikh Diba jaarale ko ci le coordinateur Cheikh Moustapha Diouf Lambaye ak honorable Mohamed Cissé ba ca topp mu jógaat ku dégg sama intervention fan yee am na genn kilifa ku taxawoon ni jigéen ñi Touba yi dañ leen defal formation ma ne ko formation yi dafa doy léegi liñ soxla droit au but jigéen ñi dañoo soxla jox leen ay matériel ñu mën a liggéey waaye formation moom doyal nañ ci financement ak matériel lañ soxla kon jàpp naa ni woote boobu ñu woote woon le ministre Cheikh Diba dégg na ko ba yónnee leen machine moulin yi ngeen gis mu yónnee ci 200 machines yoo xam ne machines yi qualité la nekk yoo xam ne mën naa dox ci courant mën naa dox ci gasoil ngeen teg ko ci seen i kër wala ngeen teg ko ci seen i néeg bu ngeen soxlaa wal ci bu ngeen soxlaa wal café def ko ci bu ngeen soxlaa wal cere def ci céréale lu ngeen soxla mën ko ci defal seen bopp kon jàpp naa ni lii lañ soxla woon te Cheikh Diba def na ko kon jaaraama état Sénégal jaaraama président de la république jaaraama monsieur le ministre Cheikh Diba ñu wëlbati ko waat liggéey bi nga xam ni moom la santaane yónni fi matériel bii pour ñuy dégg presse bi yéen ñëpp ngeen jël xam ni fooyee wuñ ko caaxaane wuñ ko parce que seetu ni rek dañ koy jox ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom langue politique parce que ku jiitam réew ki la bëgg ak ki la bañ ki la jàppale ak ku la jàppale wu yëpp yaa ko yirif yaa ko jiite ci sa ron keppaar la nekk te yaa ko yirif yaa ko war a yiir yaa ko war a aar même bu la contré bañ lay itam nga jël si teraanga defal ko pour wan ne ko bañ nga ma waaye maa ngi lay teral te kon ñi nga xam ne dañ koo contre sax mi ngi leen di teral tey ji teraanga ji nga xam ne réew mee ko moom mu jox leen looloo tax bi ñuy woote xàmmewuñu adversaire xàmmewuñu kenn dañuy képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi nekk ci acteur nekk koo xamante ni volontaire nga ci inondation yi moo xam foo mën a bokk état Sénégal ni foo mën a bokk ak koo mën a bokkal maa la yilif lii mooy wane ne état moo yilif ñëpp li ko war mu def ko yëkkati ay machine indi ko Ngiraaneen Fetto Firdawsi quartier Mame Diarra Ngélangu Ndamaatu Kër Ñang Guédé Guy Mbind Xayra Daaru Xudóos
Daaru Minam Madiana ñooñu ñëpp Kër Ñang gi ma dëkk ñooñu ñëpp seen i représentant ci inondation yi ñu ngi fii te laajuñ leen ban parti ngeen bokk wala laaj leen fan ngeen bokk kon lii mooy état ku la jox ndekki nag bu la diggee añ war ngaa gëm ni añ ba dina ñëw te kii jox na leen ndekki loo xamante ni kii dañ koo nommé coordinateur démb ci guddi matul 24 heures mu indi matériel boo toll nii présenté la ko waaye gars yi xanaa lii neex na waaye nee leen ma lii dëgg la mais monsieur le maire Moussa Diouf merci beaucoup jërëjëf dama doon mujj ci yow ci bi may ñëw ci ñii parce que taxawaay bu Moustapha Diouf Lambaye le coordonnateur communal de Touba am commune bu Touba am honorable Mohamed Cissé am ko am nga taxawaay bu tolloon ci sa wet parce que démb wax naa leen ko ma ni leen équipe de football dafa nekk ñetti parti ñii la ñu nekk ay défense ñii nekk ay attaquant ñii nekk ay militaire yéen ay attaquant yi di leen dugal waaye ñun ñooy défense bi ku ne xam na ni am ngeen défense bu mat défense bal du fi jaar di dugg ñun duñu seet mais ma profité foofu rek wax ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo ne ay opposition lañ yee yaay ma ni leen waxoon naa ni leen bu Sall na leer duggee kiiraay lundi midi 4 heures 5 heures ma wax ak ñoom xam leen ni leen nañ yem seen place yëf yi nag borom caq day morom borom baatu neen lañ wax déedéet ñun duñ yor caq ba pare nangu ab sambaay boobu jógee fële ca àll ba di ko tagg fen yi ak wax lu dul dëgg dafa doy nit ñi nañ dem dellu seen i kër ñu toog waxtaan ak seen ngeegnaay xam ni ñaari at kuñ bàyyee lépp jox la ko mënoo sulib sëpp boo wëlbati koo bëgg ni jox leen ma lépp waaye gars yi bu leen fooyee réew mi bu leen fooyee seen bopp yëpp yi doxutoon waaye yëpp yaa ngi commencé dox ndax lii firnde la ci te financement yaa ngi ñëw parce que docteur Ablaye Niane digg na lool moom lañ jox DER gars yi wuti leen seen i këyit état neen ngeen wuti ay këyit dem leen ngeen wuti ay këyit ku amul sëye demal wuti sëye ku amul entreprise demal wuti entreprise nga dem DER dañ ko doon dugal ci ruq di ko jox ñenn ñi léegi nag dañ ko ubbi ni ko faa ngi ci bitti sénégalais bu nekk boo amee këyit mën nga ciy jëriñu loolu docteur Ablaye Niane kon gars yi yëf yaa ngi commencé dox yëf yaa ngi commencé neex volontaires yi bu ñu paree danañ dem ci oto bi mi ngi yëpp bagage yi yéen ñëpp kenn ku nekk ñu yëkkati matériel bi teg ko ci sa loxo nga fas yéene jàppale askan wi te nga xam ne matériel bi nag buñ la koy jox dañ la ko jox ngir ngeen jàppale askan waaye joxuñ leen ko ngir ngeen gaare ko ci kër joxuñ leen ko ngir ngeen di ko jaay joxuñ leen ngir ko dugalee luyu loo wuñ leen ko jaay loo wuñ leen ko denc loo wuñ leen ko na leer dañ leen koy jox ngeen liggéey ku ci am matériel boo xam ne liggéey nga ko ba machine bi yàqu jëlaatal machine ba nambil nga indil ma ko ne ma machine bi daa paan ma recensé la ko sensé la joxaat beneen parce que dañoo bëgg yëfi dox xanaa lii leer na lii lañ bëgg ci réew mi ku dox seen diggante nag ak may président de la république ndam kooku na ngeen dox ci kawam lu mu leen jaay leen ko lu ko mënu ngeen a yor état yor doole yor sécurité yor lépp ba pare wëlbati ko nit di leen jaay doole di leen nappaaji dem loolu mënul nekk duñu ko nangu mukk loolu du nekk jigéen ñi femmes yi jeunes yi jóg leen allez debout pour engager pour perturber dal ci kaw Samba booy yi waxee ne man du ma ko perturber merci beaucoup. di sant képp koo xam ne dafa teew ci salle bi wala nga nekk responsable boo xam ne da nga am yéene pour ñëw jàppale président Diomaye ci wóolu ñu ko askan bi wóolu ba jël réew mi teg ko ci loxoom. man Lahat Diop yaakaar naa ku may doon topp da nga gis ni sama passe TikTok man téléphone Abdou Lahat Diop bu Sonko donc bi ñu jugee màggal bi sama kilifa sama rakku sëriñ moo ma jox ndigal si ma ñëw jàppale président Diomaye. président Diomaye dalal ma waxtaan ak man may ma yëkkati ma sëkk ci loo xam ne monsieur le ministre des transports Abdou Lahad Ndiaye ak sama kilifa boobu ñoo ko coordonné ba président dalal ma donc loolu nag andi na coow lu bari dama waroon woo presse bi def conférence de presse soo yàlla sëñ Moustapha may ma occasion bi ma mën a ak Abdou Lahad Ndiaye ma mën a ñëw teew waxtaan ak mbooloo mi donc nit bu jógee ci parti ñëw ci parti coow li bari c'est parce que day wane ni nit kooku am na taxawaay bu mu taxawoon bu dëgër ñun nag jàpp naa ni président buñ koy fal dañ ci am taxawaay bu mat sëkk bu manqué wul dara ci pas-pas ci lépp lu nit war a taxawee pour jàppale doomu aadama dañ ko defoon bi ñu demee ba problème am ci diggante yi man sama kilifa moom laa yaakaar moo ma gënal
ñëpp moo ma jox ndigal si man naa ñëw jàppale président Diomaye ci liggéey bi muy liggéey réew donc kon man li may def dama ci am ndigal te man nag taalibe Sëñ Touba laa Sëñ Touba moo ma gënal lépp waaye bu ma xasee ba jox ndigal amatuma lu may xalaat parce que ndigal moom képp kuñ ko jox waratoo xalaat da nga war a jëfe rek donc Serigne Moustapha Diouf maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare yàgg nañoo ànd yàgg nañoo jëflante muy nit ku baax nit ku bëgg dëkk bi kon tey buñ ko defee coordonnateur man loolu dama jàpp ni man waa Touba man lañ def coordonnateur donc kon li ñu war mooy ñu tënku ci ginnaawam parce que nag kenn du am sa kilifa di ko fakastal ñun ñëpp nañu rancé topp ci ginnaawam jàppale ko ci liggéey bi ndax président àggale mandat bi ba laajaat beneen mandat sénégalais yi jox ko aussi ñu war a góorgóorlu ci lenn gis nga ñun mënuñu nekk fi bàyyi suñu yitte yëpp ñëw pour jàppale président pour doxal réew mi nekk di xiiroo ak di ŋaayoo loolu nayam keroog kilifa yi soxlawuñ li ñu soxla mooy ñi ñu tànn ba jiital leen nañ topp seen ginnaaw te jàppale leen te xam ne ñun bu ñu jàppalee ñii président la ñu jàppale te bu ñu jàppalee président dana mën a jàppale askan bi li ñuy yaakaar ci moom dana ko mën a joxe. kon jërëjëf président Diomaye jërëjëf président Diomaye. di nuyu délégation bi sama ginnaaw les coordinateurs Moustapha Diouf Lambaye ak honorable Mohamed Cissé ak Serigne Moussa Tour mi nga xam ne sama xarit la vraiment di liggéey bu am solo ci département bi kaddu yi nag du bëri mboolem bu ñu nuyoo presse yëpp tey li nga xamante ne bii moo ëpp solo ci jotaay bi tey dañoo ñëwoon pour samp suñu coordinateur muy Moustapha Diouf Lambaye ba di ko wax nag ci turu ànd doole lu président Diomaye li nga xam ne mën naa ko jiite ndax dama waxtaan ak ñoom man leen man de dafa am loo xamante ne bii dama pare pour waxtaan ci biir parce que département bi dafa ma ñor tey dafa am loo xam ne ñun doon ñu mën a wooti du ñu nangu nit boo xamante ne day jóge ci àll ba saa su ne ñëw di ñu jiite ci ay jaaxaar jot na nag ñu déggal suñu bopp te man dama am ay responsabilité ci département bi ndax Moustapha Diouf Lambaye mii sama ginnaaw bu duggee Pastef man maa tax mu dugg Pastef te kenn ku ne xam nga li mu daj ci parti bi daj ci coono bu ne kon tey bu ñu agsee fii tey lu toll ne coordination bi tey jàpp naa ni amul kenn koo xam ne ëpp lu ko mérite ci Moustapha Diouf Lambaye bi ndax ñun nag département bi moo ñu ñor ñu xëccoowul damay président de la République dama bëgg a xamante ne département bi ñu ngi nii département baa ngi nii jeunes yi nga xamante ne bi tey ñoo nekk ci coordination bi ñi nga xamante ne bi tey ñooy wàcc terrain bi ñëpp a ngi nii tey Touba ñoo taxaw tey jàkkaarloo tey taxaw pour pare sampu Moustapha Diouf Lambaye coordinateur te loolu am na ay kilifa yu ma ci woo am na kilifa yu bëri yu ma ci woo loo xam ci coordination man leen man responsable lu ci am mooy Moustapha Diouf Lambaye li nga xam ne jaay na la ma yàgg ànd ak moom xeex ba mu dugg Pastef tey jii mu génn Pastef mu leer na ko ne tey jii man lépp lu mu def sama jëm a tax kon tey bu ma gisee ni coordination bi moom moo ko mën a jiite damay ànd ak moom jàppale ko te mbooloo mépp am na ñoo xam ne jóge nañ Dakar ay détenus politiques yoo xamante ne bii Dakar lañ jóge te li ko waral mooy ñëw samp si Moustapha Diouf Lambaye coordinateur kon tey maa ngi sant président bu baax a baax na ci li nga xamante ne bii def na ko acte bu am solo mooy nit ñi nga xam ne feebaroon nañ ci département bi acte bi nga xam ne man maa tax mu def ko plus de 20 personnes yoo xamante ne bii maa ngi leen di yóbbu ñuy faju ci turu Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon président ku am reconnaissance la te jàpp naa ne man dañ daal lu ne ci Pastef ki nga xamante ne bii coono bi ma daj ci moom amul reconnaissance ci man mais président de la République ku am ngor la ku am njiit la ci Sénégal te ku am yéene la kon nag maa ngi leen di xamal ne bis ni ko tey coordinateur bi samp nañ ko tey muy Moustapha Diouf Lambaye te kenn du ko di nuyu Serigne Moustapha Diouf Lambaye mii nekk suma ginnaaw di am ay kàddu yoo xam ne yu ndaw la yu ma leen di wax ci moom man ku ma xam-xam ni du ma dugg ci ay jaaxaan du ma dox ci lu dul fula li
ñiñ ci war a waxal ñëpp wax nañ ci ak ñoom dëkk bii nag mooy suñu lépp moom rek la ñu am ca kenn du jóge ci àll bi ñëw bi ñu ko defaral ñoo koy defaral suñu bopp kon am na loo xam ni kenn du ñu ko tànnal li ma am nag ci lu ma leen di wax yéen ñi nekk fii yéen ñëpp ay responsable ngeen dama bëgg bu ñu jógee fii à part d'aujourd'hui ñu am doxin mu bees bu ñuy dox mooy kani génn ci nit ñi dem wax ak ñoom ca ñu xam ni réew mi dafa am benn fenkat bu fi nekkoon bu tudd Ousmane Sonko bloqué réew mi pendant 2 ans et demi réew mi demul dëkku ñun ba mu ne peut-être lañ ni président Diomaye dàqal kii lii la yàlla jox yéenewu la ko ca doomu aadama day nangu dogal nguur yàllaa koy joxe xuli allahumma malikal mulki tuuti mulku man tashaa waaye su fekkente ni da ngay ànd ak nit ca li mu yor yéenewoo ko ko ak lu mën a nekk seen diggante ànd boobu du dem ndax li coow li bari bari sama bopp mën a gënal du bañ naa la biñ ko dàqee li leen di xamal yéen waa Touba man Sénégal gépp ma ñor benn Touba ci raw biñ dàqee Ousmane Sonko avant muy am ñaari weer la ñuy ñëw defal ñu fii benn hôpital pose première pierre bi président Diomaye ñëw na def ko muy valeur 37 milliards ñu dox tuuti man ak sëñ Moustapha Diouf ak monsieur le maire Moussa Diouf bii Cheikh Diba wooñu ñu waxtaan mu jël valeur bii jox ñu ko lii ay millions yu bari la ndax lii benn bu ci nekk mi ngi génne prix environ 1,3 million ñu jox ñu ci lu bari tey li ñu ci wax mooy bu jeexee stock baa ngi fi kon dafa am loo xam ne bu la ko nit defalee bu mu la gën a goree ñun waa Touba nag dafa am lu ñuy bàkkee loo mën a daj ci ñoom ba élection ñee ñu def lu leen neex loolu du jikkoy gor loolu du jikkoy nit ku baax te loolu ñoo ko war a dindil suñu bopp cëpp barke sëñ Tuubaa bis bu ngeen dof loo ba fenkat bii jël réew bi liy métti yéen a koy yëg Ousmane Sonko fenkat la baaxul ci réew mi il faut loolu ngeen xam ko c'est quelqu'un bu nga xamante nii Sénégal ñor ko dafa am ay ambition cachée ñun dofuñu xam nañ li ñuy wax kon nañu jàppaat bu baax fexe ba Touba gii comme kuy fal ñoo koy fal kuñ fal tamit nga xam lan mooy Touba nga jox ko cër bi mu war a am loolu nag ñun ñoo koy xeexal bopp loolu rek laa ci amoon loo xam ne moom laa leen bëgg a wax di leen wax ni sëñ Moustapha mii nag na ngeen xam ni du leen wor ndax man combat bu ne ànd naa ko ak moom nañ ko jàppale tee ko lépp luy ñëw ci suñ kanam lay njëkk a dal bala bu yàgg ci moom ca Touba bu ñu xoolee jeunes yii fi nekk président dina xam ne ñii mën naa compter wu ci ñoom ndax ñi ñu war a jàkkaarloo muy Pastef ñoom xam nañ ñun ñooy ñan fii ñi fi toog nii ay góor yàlla rek ñoo fi nekk yéen soxna yi nag dama leen di dénkaat leen boo leen ñibbee à part d'aujourd'hui ngeen xam ni ñun bu ñuy sonn di dem di indi yéen ñi ci suuf yéen ñu war a téel suñuy tànk mais bu fekkente ni buñ demee indi bu élection ñëwee mu nax saay wax dëgg yàlla yow miy dem di wuti sax da ngay rus ci jóg naan bopp am na loo xam daal lépp kenn mënu koo wax waaye nit ki moom loo ko xam-xam mu gën laa xam boppam te li may wax dund nañ ko fi ñun ñëpp xam nañ ko di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. ñoom KSS Abdoulaye Gueye ñoo ngi vraiment gërëm sunu waa ji nga xam ne nag waaw Kara vraiment di jàmbaar di médecin nekk ci hôpital bi am fa taxawaay bu am solo bokk ci parti bi di kilifa di gërëm aussi Baye Cheikh Seck mais daal ñun ñoo ne woon li may wax loolu fu ne wax naa ko fa Ibrahima Diouf ak Awa Fall président daal boo bëggee dëgg ñoo demoon ci nit ñi ni leen ku yaru la ku dal la ku am xam-xam la ba tey jii may wax ak yow kenn mënta indi virgule lu sensé loolu ci loolu la nekk ba pare amub yar ubbeeku yaatu waaye nag liñ ko bëggal mooy la daloon mbaam borom mbaam ma daa am ku naqari deret ku yoroon am mbaam ñu dajale waa tund wi
ne leen ku gën a naqari deret ñu jox la coupe bi ñu woo borom mbaam mi ñëw ci yoon wi mu dajee xale bu réew xale bi ne ko bàyyi diw yow de moom mbaam mi mu bëgg koo woon ne ko maa moom mbaam mi jël paaka bi rendi mbaam mi ne ko demal indi borom loola gàtt xel la ak naqari deret bu la am réew wootee ba jox la réew mi 54 pour cent da ngay am fulla ak fayda xam ne yow lañ fal nga téye ko te ci loolu président de la république nekk. département bi nag boo gisee ñu taxawal lii amul xaar ndax président ñi ko bëgg ci dëkk bi dafa bari te cellules yi daa war a taxaw ñu war a massifier war a jàppale nit ñi ci ndox mi war a def yeneen ak yeneen kon mënuñu xaar il faut ñu am luñ teg loo xam ne dañuy commencer à partir d'aujourd'hui suba samedi ñi ngi ci ndox mi képp ku ñuy seet bu ñu seet suñu kër bu ñu seet suñuy bureau nag ñu seet ci biir ndox mi ak équipe yi ñu àndal loolu yaakaar naa Abdoulaye Gueye ak Sall nay leer dinañ ci leeral aussi suñ naataango yi nga xam ne nag ñu ngi ci dëkk bi ñu bokk ak moom terrain politique bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di invité ñu waxtaan machine yi nan lañ koy joxee woo association yi ci dëkk bi woo chef de quartier yi machine yi mayuñ ko kenn ci lu transparence lañ koy joxe ak lu leer kun ko joxit boo liggéey dinañ yor ay pick-up jaar fa ndax ndox machine bi mi ngi ci ndox mi ndax la tax Cheikh Diba def ko fi ngir sëñ Touba machine yaa ngi ci loolu soxlawuñ ci dara ñun sax ak ñuñ àndal bëgguñu ci lépp bu soobee yàlla maa Mohamed Cissé ak Moussa Thioune mii nga xam ne ñun la Cheikh Diba woo teg ko suñuy loxo nañu département bi la ko jox askanu Touba la ko jox daanu fexe ba lëm ca bëgg insha allahu rabbi ñu defal ko ci la kawe njortoon kon yaakaar naa ne nit ñi xaw nañu sonn di jéggulu lool nag Mohamed Sall bii nag war nañ cee wax interpellé ci docteur Ablaye Niane aussi parce que tàng na nañu fexe wut ay climatiseur def ko fi parce que vraiment liñ bëgg a wax sax mënuñ ko wax lépp ndax salle bi dafa tàng te dañ ci yërëm nit ñi ñun daal fii lañ nekk leneen lii goloo la gën a xam kër bu bari xaj Moustapha Diouf Lambaye moom bu ànd ak Mohamed Cissé ànd ak Abdou Sylla ànd ak Moussa Mbaye ànd ak Thierno Gueye jàmm lañ woote nag ndax suñ kilifa jàmm la woote te ñun askanu Touba geng sa jiguñu ndax heure bu geng sa amee buñ calculer dañuy perte yaa ngi dégg xeex ba pare ñu ne ñu dem leen toog jël nomination yi yóbbu feneen loolu dootuñ ko nangu dañu am ay intérêt yooyu nag mooy intérêt général ku xeex ba cëroo jot nan la jox ci cër nga yóbbu saw askan yóbbu sa dëkk loolu mooy politique te it ñun daf naan woote rek bu ngoon jotee ñu ne ñu dem leen toog waaye Diomaye amut ak ñun rapport boobu ndax gis nañ nomination yu am solo yi mu def ci dëkk bi ku ne xam na ne Cheikh Diba ci dëkk bi la dëkk këram a ngi fi ay soxnaam a ngi fi docteur Ablaye Niane soo ko namee demal Daaru Khoudoss Abdoulahat Ndiaye ay doomam a ngi fi lañ màggee ak ñeneen ak ñeneen a ngi loolu cër la Mohamed Cissé ngi fi maa ngi fi ñeneen a ngi fi soxla su mën a doon balaa 24 heures président dina ci jot kon nag bàyyi leen a topp kuy taxani bàyyi kuy bojj su ngeen ko defut dina métti dina yàgg wa salaamaaleykum wa rahmatullah. waaye maa ngi nuyu de son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais nuyoo bi dama koy jël jox ko coordonnateur Moustapha Diouf Lambaye ak délégation bi mu àndal ma ci tudd Mohamed Cissé vraiment jàmbaar la parce que day jël téléphone am di woote soo ko woowee mu jël wax ak yow expliqué te loolu lañ soxla ci coordonnateur ñu ngi lay sant di la gërëm ci acte bu rafet boobu nga def man nag maa fi teewal honorable Matar Diop député ancien député APR mu ñëw représenté coalition Diomaye ci département bu Mbacké rawatina commune bu Touba li muy wax nag bariwul moom xëccoowul dafa ñëw pour jàppale parti dafa ñëw pour dimbali parti dafa ñëw pour yëkkati parti dafa ñëw pour fédérer dafa ñëw pour defar lépp loo xam ne ci parti bi la ñëw muy njëriñu parti bi pare na pour ànd ko ñi nga xam ne ñoom la si fekk biir parti bi ñoo ay nawle politique am di ay jàmbaar ñoom tamit fas yéene na ànd ak ñoom lépp luñ nekk suba mu ngoon buñ gëstoo dinañ ko gis te buñ yeexee mu dem def ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. abonné leen ci seen chaîne bii di Lergui TV ak Lergui TV xibaar yu wér te wóor fii rekk ngeen koy amee ci Lergui TV.